يسر رسول الله قتي بمولدي يدوم لنا بسرا يفي خير موردي يسر رسول الله قتي بمولدي يدوم لنا بشرا يفي خير موردي يسر رسول الله خطي بمولدي يدوم لنا بشرا يفي خير موردي وخاني إلهي كل ضر بجاه من asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi social Majmahun Nurayni donge tërbiya Serigne Saliou yi àndandoo jàppoo jàppalante di liggéey bu am solo boo xam ñu ngi ko def ci weeru koor gu jot muy liggéeyu bi nga xam ne mooy suukaru koor gi la leen fa seen indil tey jii suukaru koor gi nag mooy liggéeyu kaar bi bu koor gi tàmbalee dañuy laaj addiye yoo xam ne moom lañ tuddee kaar bi addiye yooyu ñu doon laaj nag lañ jëndee lii ngeen jàkkaarlu muy saaku suukar yi ak ceeb ak diw ak lépp loo xam ne nit dina ko ittiwoo ci ndimbal mu jëm ci ñu koy ittiwoo lool kon nag social Majmahun Nurayni ci tàmbali di koor gi tey ji biñ leen laajee addiye yooyu ba pare lii lañ ko doon jëndee nii lañ ko doon séddalee incha allah ci lañ bëgg a ñëw indil leen ñi nga xam ne mooy liñ gis nañ ci ay kilo suukar ñu partagé ko ba nga xam ne biir réew mi mën naa dana dem fu nekk ci réew mi lépp rek ngir yaatal gi ne yaatal liggéey social bi nga xam ne mooy social Majmahun Nurayni dongee tërbiya Serigne Saliou Mbacké yi kon bu ko defee incha allah image yaa ngi noonu ñu indil leen li nga xam ne mooy séddale suukar édition 2025 وما زال قلبي بالرضا زاد قيدي mbokk yi bu ngeen gisee jotaay bi xam ne social Majmahun Nurayni bi lëkkale dongay Serigne Saliou ak mboolem soppe yi seenub taxawaay yaatu lool jëm ci wàllum paj ak mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe ñu taxaw la ba sa yitte ñoŋ xam ngeen ne nag bàngaas boobu nga xam ne moom la ñuy doxal ci biir weeru koor ak taawanu alal birri wa taqwa tuddi ko nag ab ziyaare mu jëm ci suñu mbokki donge yi nga xam ne Serigne Saliou moo leen yar ak mbokk yi nga xam ne ñun ak ñoom ñi ngi ànd liggéey bi muy liggéey bu yaatu bu am solo boo xam ne biir réew ak bitim réew ñëpp ñu ngi ko ànd ak ñun donge yi ak soppe yi xam ngeen ne nag mboolem li nga xam ne moom leen doon dajale ci kaar boobu bii daje na bañ toll ci war koo toppatoo joxe ko mu jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom muy ab ziyaare kon nag social Majmahun Nurayni di bàngaas ci biir kër Serigne Saliou di dimbalante jëm ci lépp lu jëm ci wàllum dimbalante xam ngeen ne nag kuréel googu nga xam ne moom lañ tuddee saytu reka ñoom ñooy taxaw lépp lu jëm ci wàllum dimbal lépp lu jëm ci wàllum paj lépp lu jëm ci wàllum lépp loo xam ne dajale nañ ko mu jëm ci mbokki donge yi kon nag tey jii ñu ngi fii ci kër Baye Siri Souare gii ci Mawahibou feggoog commission bi nga xam ne mooy commission de santé eka ñu war a taxaw nag li nga xam ne mooy suukari koor yi jëm ci bokki donge yi liggéey bi agsi na nañu déglu ñu leeral nasub liggéey bi ni ñu ko war a toppatoo àgg ci biir mbooloo mi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu mel ni Serigne Abdou Lahad Gueye nii mu waxee liggéey bi nga xam si bu ngeen ko gisee nii mel na ni lu ngeen miin ci seen xel ak seen bët mu mel ni yàgg nañ koo def ci at yu baree bari muy liggéey bi nga xam si social Majmahun Nurayni muy kuréelu dimbalante gi nga xam si moo lënk ne mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacké te Serigne Saliou ndaxoon nekk ca bopp ak Serigne Cheikh Diène ak Soxna Khady Gueye ak mboolem kuréel yi nga xam si ay wànqaas lañ nekk ci biir social bi ñoom ñoo doon taxawee liggéey bii ànd ko mbokk yi jullit yi ak mbokki taalibe yi rawante ne ndongee tërbiya Serigne Saliou yi mu mel ni suukar si nu fa doon laaj li nga xam si kaar bi jotoon na koo liggéey ma ngi toll ci 1 million 500 1 million 500 yooyu nag nii ngeen gisee ci image yi ñu waxoon ni dañ ciy laaj ay mu doon ay addiya ñu di ko def ay siyaar ak ay taxawu ci suñu mag ñi ak suñu jëwri yi nga xam si ñoo ñu doon tox ci liggéey bi Serigne Touba bi mu mel ni nii ngeen gis liggéey bi muy 1 million 500 yi jënd nañ ci suukar jënd ci ceeb jënd ci diwlin mu mel ni ren tam am na leen luñ ci yokk loo xam ne si gën naa taaral liggéey bi muy ñi nga xam si dañoo nekkoon ci ñokkoon ak ñoom di liggéeyal sëriñ bi yàlla dogal caabi féetale ginnaaw ren dañ leen cee séddaale mu mel ni kon ñu ëpp ci ñi jox nañ leen suukar
tànn nañ tam ñi nga xam ne si dañoo tëdd ci lali hôpital yi feebar te yoroon ay kër ñu jàppale leen ceeb ak diw ak suukar. am ci ñoo xam ne si itam ñi nga xam ne si caabi da leen feeti ginnaaw ñu tànn kenn ku nekk ñoom yëkkati ab som jox la ko ngir nga mën cee jëndal looy dimbali ko ci koor gi. kon mu mel ni alal ji ñu fi doon laaj ngir wax ni kat dañ koy laaj mu doon ay barkeelu suñu digganteeg mag ñi ak suñu digganteeg suñu mbokki ndongo yi kon liñ leen ko doon laaje kon mooy lii ngeen teg seen bët tey jii ñu ko doon taxaw tey fii ci kër Baye Sidi Souare te yàgg ko fee taxaw lool ci jëwri ni Serigne Samba Diaw mi nga xam si moo jiite liggéey bi ak Baye Sidi Souare mi nga xam si moo nekk nii ci suñu wet ak Serigne Abdoulahad Guèye ak Serigne Cheikh Touba mi nga xam si moo jiite communication bi ak Serigne Cheikh Fall Touba mi nga xam si at mu jot tam moom dana dikk di ñu jàppale ci liggéey bi lool am ci taxawaay bu rafet kon mu mel ni mbokki ndongo yi liñ fi doon laaj ci fan yi ci ginnaaw yëpp di ko soññ mbokki ndongo yi di leen ko naatalal di leen wax tuyaaba ji ci nekk ak li ci nekk ci ay tawfeex yëpp mooy lii ngeen di jàkkaarloo tey jii jàpp naa ne image yi ku ko gis tey jii kat da nga xam ne alal ja nga yëkkati woon def ko ngir dimbali sa mbokkum ndonga ak siyaare sa jëwrin yëf ja àgg na fa mu jëm mboolem li ngeen di gis ci suukar tey jii ma ngi war a jëm ci suñu mag ñi ñu yëlifoon ca daara ja suñu jëwriñ yi ñu daan jàngal alxuraan suñu daaree suñu jàngalekati xam-xam ya ci ñoom rek la jëm ceeb bii ngeen gis ak diwlin gi tam ma ngi jëm ci suñ mbokki ndongo yi xam dañoo nekk noonu ak ñoom ñu mënoon seen bopp di liggéey ba yàlla dogal ñu tëdd ay feebar ñoom kenn ku nekk ci ñoom jox nañ la ceeb ak diw ak suuf ni ñu ko waxee li fi des ci alal tam danañ koy yëkkati jox ko ñi nga xam si caabi da leen fekk ginnaaw ñu nekk ca kosee mu doon ab siyaar suñu diggante ak ñoom ndax xam ne fa ñu nekk ay nattu rek moo leen fa yóbbu waaye ñun ak ñoom ñoo bokk yem te am nattu rek moo leen fa yóbbu ñu jox leen ko ngir ñu xam ni kat bàyyiwul leen ginnaaw benn yoon kon nag mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu Serigne Samba Diaw mi nga xam si moo jiite suñu liggéey bii ak turu Serigne Saliou Ndox mi nga xam moo jiite liggéey bi ak ci mbooleem jëwriñu kër Serigne Saliou yi rek nga xam ne jëf ji ju am solo la di sant bu baax nag di jiital ci cant gi Serigne Abdoulahad Diop mi nga xam si moom moo yoroon kaar bi doon ko dawal ak Serigne Bassirou Ndaw mi mu ko àndaloon ak Serigne Cheikh Touba Faye ak Serigne Seer Kan ak Serigne Assane Sall mi nga xam moo doon trésorier bi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di santam mboolem ku ci def saw ñaq rek ñu ngi lay sant di la ñaan di ñaan suñu borom yokk say tawféex di sant tam bu baax a baax mboolem kuréel yi ci jàpp muy kuréel di daara yi ak mboole kër Serigne Saliou yi mboole seen ñu ci tudd mën a tudd ku mel ni Serigne Moustapha Gaye ak waa daayira Maloo foo seen bi jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax di leen ñaan laa suñu borom dooli leen tawféex bu baax ak dolli ko mboolem kuréel yi Serigne Saliou yi ndax bi ñu soññee ci biir soññee bi doon nañ tudd bu baax di insister ci ñi nga xam si dañoo jiite mboolooy kër Serigne bi tàmbalee woon ko ci ñi jiite mbooloo yi nga xam si boo leen tuddee mbooloo yëpp dañuy dugg ci biir buñ dikkaatee tam ci mbooloo yi niñ taqale ko benn doon ci tudd jëwriñ daal di leen cité li taxaw ñu leen den tudd mooy mboole seen lu fi nekk tey ci suukar wala ci diw wala ci xaalis bi ñu dimbalee nit buñ ko seet rek day doon kenn ci biir ndongo yi ci koo xam ne si am na ci mbooloo ma fu ñuy so ñu koy tudd ci daara wala ci tudd ci kuréel Sëñ Saliou yi kon boo gisee ñu doon jiital jëwriñ yooyu ci liggéey bi dañu mën a xam ne maanaam li ñuy wax mbooloo mu ne ci ay benn lay sosoo te lii ci benn yim jëm benn boo ci gis day soyaat ci biir mbooloo yooyu kon moo tax ñu doon bàyyi loo xew jëwriñ yi liggéey bu mel nii ñu gis ni lépp loo xam ne social bi yëkkati na ko nañ xam ne jëwriñ yi ñoo ci jiitu nañ di ko soññee ci seen daara di ci soññ ñu ci war a soññe ndax kër Sëñ Saliou gi kat yàlla dafa dogal dafa am loo xam si ñun ñi ñëpp dañoo nekk ci daara ji fekkaale ko ci muy sëñ bi ni mu ne woon daara ji yàlla dogal bi ñu génnee daara ci nosin woowa dañoo topp te lépp li ñuy def mënuñoo dem bàyyi ñooñu ginnaaw kon nag nañ xam ne jëwriñ yi ak ñi jiite mbooloo yi lépp lu ñu dégg social bi di ko yëkkati rek ñoom nañ daal di gaw ñëw jàpp ci te xam ne loolu seenub liggéey la ndax social bi lu mu mën a liggéey ak lu mu mën a dajale ci alal ci seen biir mbooloo yooyu ñoo jëm te doon naa fi wax ci biir soññee bi ni kat jamono jii rek am na ci mbokki ndongo yi koo xam si ma ngi tëdd feebaru jalis boo xam ne sii maanaam lépp lu mu am ci ordonnance ak lépp lu am ci rajo ak lu mu mën a doon social bee ko koy defal te jëwriñ ñoom ñu ko defal yëg na ko xam na ko te loolu kenn la ci biir mbooloo mi rek dañ koy joxe waaye ñooñu ay ñu baree bari lañ ci biir mbooloo yi kon ñu ngi bàyyi laa war xel jëwriñ yi ñu jàppaat social bi ak mbooloo yi ak ñi nga xam si dañoo nekk ci biir kër gi te yàlla mën na leen gën nañ bàyyi xel ne liggéey li social Majmahun Nurayni boo gisee ñu ciy xéetal nit ñi di ci bëgg ñu ciy nekk saa su ne social bi dafa doon loo xam si daa yàgg ci ndimbalee te ndimbalee ne ko ci yàgg da ngay xam fa ndimbal war a jëm ak ña ko yooyu ak ña ci ajoo ndax mën naa ne social bi tey jii maîtriser nañ ñi nekk ci kër gi te néew doole lool ñiy tawat lool tëdd te am na ñoo xam si sax diw ngi tëdd ay ati at te diw mooma dañoo jàpp dañ koo gëj a gis rek fekk diw mooma sax mënatut a sax yëkkati loxoom da joro wala loxoom càmmoñam te boole koo ko yor njabootam te ñooñu nag ñëpp nag dañuy sos ci social bi moo tax nag saa yi su ngeen gisee ñuy laaj wala ñuy soññee rek nañ xam ni fu mel noonu rek lañ ko jëmee te xamaan social bi comme niñ ko waxoon day lu ñu liggéey laaj luñ xam def laaj luñ man def ko fuñ xam la waaye nag dafa woote ni ko nit ñiy defee ndax social bi mënut a tudd kenn di ko tudd ci biir mbooloo mi wala nangam waaye nañ xam ne liñ fiy dajal lépp li muy bari ñu koy tudd naan ay nangami million nañ xam ne million yooyee li kër gi yayoo ci soxla ci ndimbal ci jamono jii
nañ xam ni boobu buñ ko multiplier woon sax xaj na ci biir social bi te fa mu jëm dana doon foo xam si kuñ ko leeraloon da nga xam ni boo doon miraasa alal di ko def sax da nga xam ni jar na ko kon mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan lii yàlla nañ ko fekke at yu bëree te ñaan yàlla social tam suñ borom gën cee teg loxo ndax ñoo ngi sant yàlla baax ndax at mu jot mbir maa ngi gën a yokk ndax social bi dem na ba ren ji ma ngi amul tracteur te tracteur baa ngi jéem a liggéey te liggéey boobu tam du dara lu dul maanaam ngir social bi gën a am doole rek ngir gën mën a taxawu njaboot gi ak mag ñi loolu rek moo ko waral kon luñ déggati social bi ko soññ rek nañ xam ne loolu ci fardu ayni la na ko kenn ku ne jàppee comme na nga sa liggéey bi ak na ngay dimbalee sa mbiri bopp na nga taxaw ci bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi noonu ko Serigne Khadim Sène waxee nañu ko déggee noonu liggéey bi boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal Serigne Saliou baa nga bëgg kaa wuutu ca lam nekkoon ci bi mu fi nekk ci sahir duggal social bi mooy taawanu alal birri wa taqwa dimbaleel ko ñi nga xam ne néew nañ doole te yaayoon dimbal lool képp koo xam ne it bëgg nga ciy dugg suufu écran bi des na ci bind numéro yoo xam ne boo wootee dana la leeral soo ci bëggee dugal tamit ginnaaw bu la leeree danañ ci jot nu wax la ni ñu ci bokkee ak ni nga xam ne noonu lañ ciy jëfee carte de membre 1000 francs weeru dee 1000 francs loolu moo ciy boole nit ki liggéey baa ngoog ñu ngi jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf